mooy saaxibu fuyuudaat mooy borom may bëgg amul fu mu yem Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala mooy borom ndax yu feesi tuur ya Seydina Abil Abbaasi mooy borom personnalité borom ñi di ko wax kanam bu ñëpp la ndax rigueur kooku mooy Ahmed Tidiane ak mboolem xalifa yi xulafa yi topp ci moom ñëpp ndax tariixa bi Cheikh yonent Yàlla Muhammad dafa waxoon ne asxaab bi asxaabuka asxaab yi képp kuy njabootu Cheikh rek saxaaba nga ci moom waaye saxaaba nga ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam zawil maziyati wacce daani loolu jagleel wut yàlla baaxee na nga dugg ci tariixa Cheikh dafay jàppandi te dafay gaaw ci yow di ñaan yàlla wuutu ñu fayal ñu suñu sëriñ ba mooy kan mooy Mawlana Cheikh El Hadji Malick Ibn Ousmane kooku mooy naasir sunna la ko taalibe bu tedd ba waxoon suñu maam Aliou Gueye ni ko Suleymaanu amri muusawiyu bi najdati xaliilu diini waaye sunniyu li Muhammad moo dañu su fekkoon ni Seydi Hadji Malick ni mu dimbali sunna su fekkoon ni dafa nekk montagne nga xam ni da ngay toog ni kalebe mooy kër jokkati ca kaw montagne nekk ca kaw mooy rafi'a liwaa'i tariiqa tijaaniyya mooy ki nga xam ni mooy yëkkati drapeau tariixa Cheikh ba muy flotti ci fu nit toll di ko gis ndax li mu indi ci tariixa bi amul kenn ku ko indi ci moom ku dul moom